Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. lépp jàpp. sant yàlla baax. ci loolu alhamdulilah. tey nga ñëw teewal sa frère sa xarit muy Thiat Daouda Fall tey bés bi lan la. ndam rek lay ñaan yàlla rek. loolu doo nga ñu fa andi. te loolu tax mu daj coonoom. loolu tax promoteur bi tëgg. waaw kon nag ñu ñaan yàlla. yàlla may ndam Thiat Daouda Fall ak mbëri géej waaye yi bëri ci bis bi yëpp. waaw mais tey muy bëri mbër moo xamante ne daa am expérience moom Thiat tey naka la war a aborder li nga xamante ne mooy làmb. waaw expérience dëgg la moo ko jiitu ci làmb moo ko njëkk a bëre. bëri na adversaire yu ñu bokkul mais de toute façon li ci am solo mooy boo dee ndaw di bëre ku mën a doon lu la tegoo nga tegu ko ngay entraîner nekk ci li nga war a nekk yaakaar naa ne foofu moom li ñu tiit amul fa. waaw yàlla rek la ma ci des te yàlla yi ñaan yàlla may ndam. est-ce que Thiat dafa war a mën a ñëwee li nga xamante ne mooy maa ëpp doole maa gën a nekk xale ak yooyu noonu. non Thiat moom liñ naan jàng ba mokkal da ngay ñëw tari. waaw tey fa la toll. mais combat mun na gaaw. mun na gaaw mun na yéex ça dépend daal. di nga ko xeex. mais bu ñu jàppantee moom du kii. bu jàppante. du jàppantee mun naa may yàgg. mun naa bañ a yàgg. non non parce que ama neex du jàpp moom bu day song du xaar. Thiat du xaar moom attaquant la parce que ñaari attaquant lañu aussi. waaw mais boo ko doon moytuloo si ama neex lan nga koy moytuloo mu éviter ko. ama neex ah non na def nu mu daanoo rek na ko def garaawul. waaw ama neex amul lu ma koy conseillé bi si tey bii. ko ñaan rek mu daanu rek. waaw mais réew mi nee nañ Sa Thiès dañoo namm li nga xamante ne mooy ndàmbam à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy ful ak fayda wane boppam Sa Thiès ndax promoteur yi ngi lay woo di wax li nga xamante ne mooy sa làmb wala yow yaay delloo li nga xamante ne mooy avance yi wala ngaa parewul pour bëre. non non parewuñu pour bëre moom du wax c'est-à-dire que nag làmb moom nekkul li nga bëgg rek ngay def. waaw la amateur yi ñooy boole mais nag promoteurs yi ñooy tëgg. mais am nañu yaakaar incha allah fii ak 2 semaines incha allah. combat Sa Thiès na taxaw. ok mais sa diggante ak Modou Lo gars yi ñoo ngi koy coow te am na amateur yu ko bëgg yooyu nan nga koy déggee ak Modou Lo tamit ak Balla Gaye ak yooyu noonu nan nga koy tuddee. non làmb nii la baaxoo ak coow ñoo ànd. waaw kum ci doon sa wërsëg di nga ko jot. waaw man dara jaru fee daw bay daanu si. mais léegi boo dégg ñu ne ay Balla Gaye dafa war a bàyyi Sa Thiès mu jël Modou Lo naam ak nangam yooyu nan nga koy déggee ak lan ngay wax sénégalais yi. non yooyu moom mënu ma ci wax mais l'essentiel daal. comme damay ne comme ci doon wërsëgam. jëlal. ok mais ça pare na pour Modou Lo. pare naa pour ñëpp. ok waaw mais lu ci booy mënul ndax mën nga ko ci. bien sûr loolu mën naa ko ci moom. ok waaw li ma gëm nii. bu taxawee mën nañu gis combat bu neex nga aborder ko sa diggante ak Modou Lo. waaw loolu moom dëgg la yàlla baax na daal bu taxawee daal moom dina nekk combat bu neex loolu laa gëm bu taxawee keneen tamit dina nekk combat bu neex man loolu laa mos a gëm. mais maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. amal jaam jaajëf. ayca ndeysaan troisième combat de la soirée si diggante Yambo ak ki nga xamante ni mooy 1 Giga Badou Mbaye. Aji Khalil maa ngi lay nuyu. di la jox sa waay suma xarit bi. ba am nga jàmm ndeysaan. Baye Fall bi. maa ngi lay bëgg bu wér a wér. ñu jëm ci troisième combat de la soirée si diggante Yambo ak 1 Giga Badou Mbaye. ndeysaan muy combat bu rëy. waaw muy combat bu neex.
waaw di ñaari mbër yoo xam ne nag la ñu magantee si lamb bari na ndeysaan Yamba moo njëkk a dugg ki nga xam ne moom mooy 1 Giga ci lamb dëgg la mën nañ fàttali ko diggante Yamba ak Yaawu Jàll ndeysaan Yamba ak yeneen adversaire ndeysaan waaye 1 Giga xale la boo xam ne nii bu mu duggee ci lamb ak léegi yàggul waaye mu ngi wane ndax combat bi dina gaaw waaw mën naa gaaw ndeysaan Yamba door na 1 Giga moo ngay daw ci jàpp jël na ko ndeysaan Yamba mu ñu wan ginnaaw 1 Giga jàpp na ko da koy daan na ko doole yemul doole doxul jàmm vite fait bien fait moo ko ëpp doole fuuf combat bu gën a gaaw ci at bi combat mag la xale c'est normal ndeysaan jël 1 Giga wala la gën fecc da koo mën nee na du combat waaw moo ko ëpp doole nee na du combat moo ko ëpp doole ndeysaan Yamba ngay kaas ndeysaan lu muy kaas Yamba ngay kaas lu muy kaas ndeysaan lan la Yamba di kaas ñaari doomu ndey la woon lamb boole leen ndeysaan bu jeexee jeex na xalil lamb amul problème ndeysaan gis nga ko seen signature ñoom ñaar na mu tàngee jër waaw waaye bu jeexee rek jeex na ndeysaan 1 Giga ngi noonu waaw xale baa ngi noonu doomu jàmm gën mbokkum yaayu Fallou la waroon nañ ko bëre bu yàgg waaye Cikiri moo amoon li nga xamante ne mooy blessure waaye mbokk yi nee naa leen tey stade bi tey supporters yi wuy si nañ ki nga xamante ne mooy Makan Meng ci li nga xamante ne mooy journée Gaston Production lamb jaa ngi noonu arbitre baa ngi waaj a sifflé ci diggante Cikiri Caacu ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass numéro 2 Cikiri mooy borom tendi bi waaye Ada Fass mooy borom ngemb lu xonk li arbitre ba sifflé na laa ilaaha illallah moo tax ma Ada Fass door na Ada Fass door na Ada Fass Cikiri Ada Fass door gauche droite laa ilaaha illallah Ada Fass dooraat na Ada Fass dooraat na maa kaaw du am Ada Fass Cikiri jàpp daw na jàpp moo ngi koy door Ada Fass Cikiri lu muy de laa ilaaha illallah Cikiri laa ilaaha Ada Fass mi Cikiri dem na ardo mais Cikiri nu muy xeexee baaxul petit sa mbër bi nu muy xeexee baaxul laa ilaaha illallah ndeysaan Cikiri dem na ardo moo ngay tekki téere ya Serigne Ba am na lay Serigne Ba am na lay Ada Fass a ngi taxaw si digg géew bi di ko xaar ndeysaan Cikiri ginnaaw mu demee ardo ñëwaat jël na benn avertissement Ada Fass arbitre ba sifflé waat na dañuy xeexaat wala Ada Fass ñam na ko du ko bàyyi wala day réservé wu
Cikiri Ada Fass a ngi cokkaas jiital tànk droite ba waaye Cikiri moom jàppante la bëgg Cikiri Ada Fass même na attention Ada Fass ak Cikiri fayu na Cikiri demaan na ardo Cikiri ayca ndeysaan 5e combat de la soirée muy ci diggante ki nga xamante ni mooy Bébé Talla ak Sey Jambar ca poule B ba la muy première journée ci calaf bi waaye ñoom ñaar ñooy waaye sëgg bëre arbitre ba sifflé na ndeysaan Sey Jambar ak Bébé Talla Sey Jambar moo ñu woon ginnaaw Bébé Talla moom moo ñu woon kanam noonu ndeysaan Sey Jambar moo ngi teg tànk droite ba di lee toog moom ndeysaan tey nee naa leen bés ci biir bés yi waaye bés bu spécial le 1er janvier Bébé Talla Sey Jambar nee na ma 9 points laay indi Khalil ndeysaan Sey Jambar nee na ci calaf bi la war a takkee soxna ci calaf bi la war a mën a amee kër ak oto loolu la Sey Jambar wax moom Sey Jambar moo wax loolu nee na calaf bi war naa cee mën a am kër ak oto taxi jabar waaye Bébé Talla ngi noonu Bébé Talla damay jox ama neex Bébé Talla damay jox ama neex taxawaay ama neex dëgg la yor moom Bébé Talla gis na nangul taxaw moo ngay déplacement latéral Sey Jambar Bébé Talla dara xewagul ku jugagul kenn songagul Sey déclenché na crochet gauche Sey Bébé Talla Bébé Talla arbitre voilà ni nga def noonu la arbitre waaye suma xarit maa ngi koy nuyu mag ci VIP mu baax mi teer bi nga xamante ne moo koy dagade di ko corete Sey dooraat na moom Sey dooraat na waaye Bébé Talla moo ngi ci dem ci wetu saako yi dooraat na gauche droite ñoo ngay raak ñoom ñaar Sey attention waaye Bébé Talla moo ngi koy remise la ilaha illallah Sey dooraat na Bébé Talla fayu na Bébé Talla mi Sey Bébé Talla jàppante nañ ñoo ngay damante baaraam Sey door na Bébé Talla Sey Jambar ñoom ñaari xale yi ñoo ngay weccante ay coup di dóorante waaye Caatu Daouda Fall moo indi lële jaune bleu yi Caatu Daouda Fall la l'adversaire da ama neex ñoom ñaar ñoo war a jëflante ci grand combat ba ndeysaan Bébé Talla Sey Jambar Bébé Talla Sey Jambar Sey dem la bëgg Sey door na Sey da ko bëgg jumloo de Sey mi waaye doomu Modou Lo bi ni baayam di bëree noonu lay bëree de Sey si tànk yi la bëgg a jëm ndax Bébé Talla dina ko may Sey Bébé Talla
ndeysaan songu amagul dara amagul dañuy laalante rek di nappante rek mooy noonu waaye buur yegsi na ndeysaan buur géwél yegsi na moom mi ñu tuddee drapeau bi Sey door na